bu jigéen bi Mariama mooy ki nekk roi bul demee nii laa bàyyi ci kër gi entré hôpital maag sama sët ak man mii nekkte waajaa ngi ñëw sama kër chaque jour am na yenn saa yi sax ma fay nekk fajar lay ñëw 6 heures du matin mais ndaw si xam na heure bi muy ñëw sama doom ji nekk dañuy joxe heure ci heure boobu heure suba teel boobu kenn yeewoogul ñu yëg si kaw terrasse ba dañuy nekk mais kenn xamu ko yàlla moo leen weer ba ëmb fekk fa mu ëmb bi tamit ba ma koy xam laataa ma koy xam sama doom bu jigéen bi la woo ci biir néegam ñu toog fa ñoom ñaar kooku ne ko Mariama yi temps yi changé nga de mu ne ko waaw lu ma daal de mënu ma ko wax sama yaay Xadi ne ko lan la kooku sama doom la mu ne ko lan la mu ne ko man damaa ëmb kooku ne ko ëmb yow feral goo sa doom ji sa nga ëmbaat waaw nag léegi kan moo la ëmbal mu ne ko Seydou Mbaye sama doom bi dafa tiit ba saw fu mu toog ne ko ay man may waxati sama yaay wérul ñu ngi ko teg stress wax na bay bëgg a dee kenn déggul tey tamit ma ne fëgg ko ne ko yaay Ismaïla sa rakk bi jëkkëram moo ëmbal sa doom mu ne ma yaay baal ma àq de ma ne ko waa lan la Mariama topp si ko mu ne ma dama laa soxla pour waxtaan ak yow Mariama toog Xadi toog ma ne ko mbaa jàmm la mun ma jàmm la kay ma ne ko lan la mun ma sa doom nee na dafa ëmb ma ne ko ëmb waa ku ko ëmbal mun ma Seydou Mbaye mas jël kuur ba koo xaañ ne ko génn leen sama néeg foofu laa daanoo xam sama doom bu jigéen ba woo na xale bu góor bi ndax dëgg la loolu dëgg ñu woo xale bu góor bi njëkk koo woo ci téléphone def ko main libre xale bu góor bi ñu laaj ñu jox Mariama ci boppam moo doon wax ci téléphone bi ne ko ma Seydou Mbaye ëmb bi dindi naa ko ba sonn mënuma koo dindi léegi nag lu ciy pexe mu ne ko mbaa fi ngay waxee nekkoo ci biir ay nit am naa ay seede yu leer mu ne ko mbaa fi ngay waxee nekkoo ci biir ay biiri nit mu ne ko déedéet fekk Mariama dafa defoon portable mais libre ñëpp di dégg ñu toogoon ci néeg bi mën naa leen tudd te bu ñu laajee ñëw moo ñëwee bu ñu ñëwee li ma wax rek la ñuy wax xale bu ko de man de ñam dem def naa de mais benn yoon laa def Xadi ne ko yow koy yaa ëmbal kii moo kon Mariama li mu la wax nii bu ko weddi Xadi ne Mariama saaga ko ne ko yaa ma ëmbal yow mii yaa ma ëmbal ma ne ko léegi Seydou Mbaye lu mu wax nangu na wala nangu man ma nangu na léegi nangu boobu man ma woowaat ko sama bopp ma déglu sama nopp gémmiñam sama nopp ndax ma déggaat lu leer yow xanaa xalaatoo xale bii sa doom la Seydou Mbaye def nga loo xam ne waxuma ne musul am de ndax kii sa doom la ndax yow sa jabar maag moo bokk ndey ak baay yow nga am xalaatu ma nekkuma fi ngay ñëw sama kër di tëdd ak moom comme jabar bu ma tëddee fajar 6 heures du matin fekk la yaa ngi si biir kër gi tëdd ak sama doom dem sa yaram dawul mu sëgg rek mère maa ngi jéggalu ma ne ko léegi assumé ëmb bi assumé ko lu mu laaj nga def mu ne ma waa ñun tuuti mu ñëw bu bëggee joxe xaalis pour jox ma ko pour ma jox ko xale bi da ba ko naan bu ko teg sama loxo yaa kin ko séqal li tax ma ne ko bu ko teg sama loxo mooy damay xalaat sama rakk ne ko amul kenn ku dul man ñun ñaar kese la si àdduna sama yaay dem bàyyi ñu si àdduna dem ba biir bi xaw a diis mu dem hôpital ñoo ko defal écho mu dem mu woo xale bu góor moom si boppam xale bu góor bi yónnee ko $2 junni ak juróom-ñetti téeméer xale bu góor bi moo ko yónnee $2 junni ak juróom-ñetti téeméer feebaraat woowaat xale bu góor bi ñëwaat jox ko $4 junni ak juróom-ñetti téeméer ñaari yoon kon nag bu xale bi demee ba ci digg ba ma ne ko yow mënatoo reculer yow sama famille maa ngi nii xuloog samay famille sama rakk bàyyi na ma nee na man maa def affaire bi ma Xadi jaaxle lool te affaire boobu moomoon xam na tax loolu sama rakk ma jàkkaarloog moom pour di ko wax bii ma dee sax moo ma ko gënaloon te ba muy dégg wax ba déggoo ko ci man ci ay xaritam la ko dégg léegi mu dem ba ci fin ba mu waxaat ne Ismaïla nii plan bii ngeen may plan wee nii xaw ma ko ñaari fan ñu toog ñaari fan rek mu ñëwaat de ma kii ëmbaluwu ma Ismaïla ma ëmbal kon ñoo ko ëlbati loolu mooy wax ji nag maa ngi ko yóbbu hôpital mat jàpp na ko yóbbu naa ko hôpital woo naa xale bu góor bi ma ne ko maa ngi ni ci hôpital yoru ma nag dërëm te dañ koo opéré woon ci taawam xaw ma dañ koy opéré mais laaj nañ ma xaalis ordonnance yaa ngi jënduma ci lenn mu ne maas li ma la waxoon rek ma ne ko man tamit li ma la waxoon li nga ma waxoon rek ba tey loolu laa jàpp bu ma dee woon tey ma dee tey yàlla rek moo ko xam bu ma dee woon tey buñ ma yëkkati woon ci biir bàmmeel ne ma kan moo ëmbal Mariama man yow laay tudd ndax yow la ñu woo nga nangu mu ne waa dëgg la mais léegi xaaral ma am lu ma fi wut weccet yónnee la ko boobu ba léegi woowu ma waxul ak man def ma dara mu ne du moom léegi jaaxle naa torop sama doom bi tamit tudd Ismaïla te fin bi la ko tudd bi muy xam ne mi ngi waaj a am doom te àdduna dégg na ne ki am na papa bu ëmbal doom suñu koñ bi ma dëkk jaratuma fa dara sama famille sax am na ñu ma bàyyi foog ne maa ngi ci biir fekk yàlla xam na ne gisuma ko dégguma ko te mënu ma cee génn sama doom la maa ko jur ba ma woo Ismaïla ma mère du man doon man du ma daw sama deret ma ne leen billaahi da ngeen may sonal rek mais Mariama bu ma dee woon tey ñu yëkkati ma ne ma yow kan moo ëmbal Mariama ma ne leen Seydou Mbaye ndax li tax bu dul woon moom lan lay joxee xaalis muy dem hôpital ngir yàlla war a suuli te sa ADN laa bëgg te yàlla mii ma tiim rek tax te ku ma dimbali wallaahi yàlla dina la fay ndax yoruma dara wallaahi xale bi dafa war a am baay léegi ëllëg bu xale bi dundee ba dund yàlla may ko fan mu dund bu ko ne yaay ana sama baay